asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu yéen njaboot bi kenn ku ne sa tur ak sant di ñaanal sëñ Mansour Ibrahima Sarr suñu waajur tedd wa saa borom jéggal ko yërëm ko waaye fa suuf ci kawam ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla moom ñu bàyyee ba tey de ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax tumuraanke amu ci jàpp naa du fa am waaw sëñ maam sax nit ko baax la ku ñu yërëmoon la ku ñu ñeewante la te yaakaar na gannaawam nag yërëm ñu yërëmoon ak ñeent dam ñeenti ñun njaboot gis nañ ko ndax tubaarkaal gis nga xar yaa ngi nii dara manqué wu te lépp kanam la jël waaw dara manqué wu lépp kanam te loolu kenn sëñ maam Cheikh rek kon nag fépp waay nekk di ab julli nga yaakaar sëñ Tuubaa kon nag wax la ilaha illallah rasulullah ñu ngi sàkk yow nga ñaan sëñ maam Cheikh yàlla yokk leeram te taas ci barkeem yàlla wàcc yërmande ci kaw sëñ maam Cheikh du ko ñu fàtte mukk ci àdduna sëñ maam Cheikh du ko ñu fàtte mukk ci àdduna te jeneen jëmmul duut am ci àdduna loolu la ko yàlla defal jërëjëf barke asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaare te tabaski ren wax di yàlla wuti naa tabaski jaar waaye nag suñ borom moom ab jaar moom day sant rek ndax loolu suñ borom def noonu la waaw ndax suñ maam sax da doon jëmm yoo xam ne te da doon kenn ci yoonu murit di kenn koo xam ne ci ahlu caare la amul wutaat kon moom ni nga koy ñaan bu baax rek suñ borom yokk ay leeru fa mu nekk ci bàkke woon Tuubaa ku sopp Sëriñ Maam Cheikh Sarr ku gaaw a am xam-xam jabootam la di wut ku teel a mokkal alxuraan dana ko saan baayam ma lam koon si wàllu Sarr dañ ko faj koo sancal daara ndax ba nga feeñal mbóot la kaay leen siyaare kaay leen ñu ji bàkk ngi ku ñëw tex ku am faraasu raw dafay nangoo tex buur yàlla may na ko lu bët mënu la gis moo tax ma léebu gaa yi néewi pas-pas te mus a def maamum ci jenn jàkkam te teg na diineem ci sunaas njool màkkam sëriñ maam Cheikh Sarr mus a doon maamum ci jenn jàkkam te teg na diineem ci sunaas njool màkkam te mus a def ndigal lu dul ci saani laa tafaloo te boo gëm soog na la yoonu diine jàng na lépp te demul ba siini ku soog